Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. kon ñu ngi kon xam naa ñoo kii rek bismillahi rahmaani rahim bokk taalibe yi bokk jullit yi ñu ngi nuyoo di ziyaar ñëpp ñu ngi toog nag ak Serigne Akassa Samb di jànkatu xasida bu mag boo xam ne duñ ko présenté kenn dëgg yàlla tey nag ñu am mbégte toog ak moom tey fas yéene waxtaane ak taalibe ak xasida Serigne Touba yi ñu bëgg nag mu am yum nu ci baaxee rek loo xam ne dinañ ci mën a soññ suñu bopp bu ko defee képp ku déglu vidéo bi rek man cee am njàngat yoo xam ne dina la soññ daal boo ko dégloo ñu waxtaan ak moom maanaam ci wàllu xaside yeeg ak taalibe ak nan lañ war a gën a jàppee liggéey Serigne Touba bi bisimilah sëñ Akassa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلص والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi rawatina mbokk taalibe yi gannaaw bi ñu leen nuyu ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci dëkk bi yéen a dëkk fii ci Pape Ndao York kër am yàlla ak njabootam ak waa këram bi yëpp ànd ak suñu mbokk yu tedd yi sëriñ Omar Akassa ak sëriñ Alif Ndeye xam naa bu baax bi yëpp ñoo leen di siyaare bu baax ak soxnaa ñu tedd yi li ñuy wax ni nañ ko waxtaani nag xanaa dañuy jëfandikoo li alxuraan waxoon ni fa zakkir inda zikraa tanfa'ul mu'miniin fàttali sa bopp te ngeen di fàttalante dana la jëriñ sa mbokki jullit kon fàttali suñu bopp fàttali leen ndax xasaayid yi ak taalibe xëy na dama ci wax li nu xam kem suñu xalaat kem suñu xol ak kem li nga xamante ni dund nañu ko ci biir teg ko ci waaye xam dayob xasida dëgg danañ ci lott xam dayob dundu taalibe yi danañ ci lott waaye kem fa suñu xel ak suñu xalaat yam toll fa yi mën nañ cee waxtaan suñu bokki taalibe ak suñu bokki jullit waaye ak taalibe daal bu fekkee ni moom la ñuy jëkkee te di ko wax ak taalibe mooy ab jullit mooy ku tënku ci chariatul islam yi boo xamante ni ndigal yàlla suñu borom bi ma nga ca ñu coow tege ca te di ko jëf nag ci sunu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy gëm yàlla gëm yonent yi gëm dee gëm dekki gëm bis pénc gëm yonent yi gëm malaayika yi maanaam li yàlla dogal ak li mu fi wàcce yépp nga gëm ko gëm gu wér ba noppi it di jëfandikoo li nga xamante ni moom la digle te woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu dikk mu teg ko ci loxoom mu indil nu ko muy diine lislaam na mu ko diglee nga fexe ba xàmmee ko farata yi ak sunna yi waajib yi mandub yi fardul ayni yi fardul kifaaya yi muy jaamu yàlla rek ci ab tënk ci sunna sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu moo di taalibe yi ci des yépp nag ak rafetal la gunu Sëriñ Tuubaa ak yombal ak tawféex yoo xamante ne moo ci taw ndax Sëriñ Tuubaa yàlla moo nu ko baaxee xéwale nu ko waaye du ko nuy wut di ko am du ko nuy seet di ko gis du lu nuy jënd it du lu nuy jaayante it teg ci xéwalu yàlla gunu suñu borom jotale nga xam ne ya ca des yëpp moom moo na ko ca dolli
mooy taribtu tarixal xaw mi waxtaan tidaahi wala xat xalal xaafati ba rabbi wal basti nga xam ne mbooleem ngërëm yi nit ñu baax ñi daan sàkku ñi jëmoon ci yàlla ñëpp di ko sàkku yoon yeen daan jaar guddaay ga ak yàggaay ba sëñ Tuubaa tënkal ñu ko ànd gi ñu ànd ak moom tax ñu mën a am ngërëmal yàlla ci diir bu gàtt ñu mën a am ay xéewal yàlla ci diir bu gàtt mën a am njéggalu suñu borom ci diir bu gàtt mën a jege suñu borom it ci diir bu gàtt mu tënkal ñu ko ci lu ñuy wax xasida tuwasilu aqlaam yi ila llaahi aabidan bilaa xalwatin wala aqamaat te bu njëkk nit ñi bala ñu daataan am ngërëmal yàlla lu ne la ñuy def danañ laxas di jàngi wala ñu laxas di liggéeyal nit ku yor turu yàlla ba keroog mu lay gërëm wala ngërëm la sax du tegoog yow loxo jox la ko aw tur rek la lay jox ne la boo demee jee ko defi nii nga dem di ko jëfandikoo doo xam sax doo xam ne da nga ci am ngërëmal yàlla wala déet wala dem ko ci jëlee waaye Sëñ Tuubaa nag ñun yàlla booleen moom mu tënkal ñu loolu lépp ci ak taalibe nga xam ne ak taalibe mooy gannaaw bi nga gëmee yàlla ba noppi tey jaamu yàlla ci sunna Seydina Muhammad ci ndigal Sëñ Tuubaa mooy nga rafetal ko rafetal gi mooy dangay am lislaam am ihsaan am iman nga xamante ne ni da ngay bëgg yàlla ci sa xol di liggéey yàlla yi ci sa doole di àddiyal yàlla yi ci sa alal loolu mooy rafetal gi loolu la Sëñ Tuubaa tënkal ci ak taalibe nga xam ne ak taalibe gannaaw bi mu gëmee yàlla suñu borom ba noppi di jaamu yàlla ci sunna Seydina Muhammad da koy rafetal rafetal gi mooy du jaamu yàlla rek ci kaw ni mu ko mane da koy def ci kaw gëm yàlla da koy def ci kaw bëgg suñu borom da koy def ci kawit yëg suñu borom da koy def ci kawit mu neex ko ci ndigalu suñu borom nga xam ni jaamu yàlla gi day dem ba bànnee xam lay doon te bu koy def du ko tey te day jël xolam ak dooleem ak waxtoom yëpp jox ko suñu borom ci jamono boobu nga xamante ni day dem ba jaamu yàlla gi mbégteem lay doon muy dundal xolam ak deretam dooleem ji nga xamante ni moom la ko yàlla may mu ciy liggéeyal yàlla moo xam da koy liggéeyal ci jaamu gi moo xam da koy liggéeyal ci mbindeef yi moo xam da koy liggéeyal ci sàkku alal di ko am di ko jox mbindeef yàlla yi di ci jaamu yàlla alalam ji nga xamante ni moom la liggéey ba am ko it mu neex ko lool muy doon mbégteem mu di ko delloo ci jullitu yàlla yi di ko jox yàlla nga xam te mën na koo tabaxee jumaa mën na koo dundale mbindeef yi mën na koo dimbalee baax daa fii mën na koo dimbalee jirim yi mën na koo def ci yoonu yàlla nga xam ne def gi mu koy def ci yoonu yàlla mbégteem lay doon xolam bu sedd lay doon fiertéem lay doon yëg-yëgam lay doon boo xamante ni lépp da ko neex mu jëmale ko ci suñu borom loolu mooy rafetal gi ak taalibe li ci Sëñ Tuubaa jublu mooy ak rafetal ci jullit bu gën yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nga xamante ni yii bu la yàlla dimbalee ba nga am ko da ngay daal di am yar am ay teggin yu rafet nga xamante ni noonu lañu ko jàngale bind ay téere yoo xamante ni daf nu caa jàngal ab yar jàngal nu ci ay teggin jàngal nu ci comportement ëpp solo ci ñun taalibe yi Sëñ Tuubaa yi muy lépp nu fab ko teg ko ci loxol Sëñ Tuubaa te doon ay taalibe rek kenn bañ a waaye bu fekkee ni man damaa bëgg a xaroo doon seen xut bu samaan yéen ñii kee xaroo doon xut bu samaanu waa këram kii doon xaroo doon xut bu samaanu jamonoom mën naa indi ab réeroo mën naa indi ab féewaloo te Sëñ Tuubaa loolu lañ doon faqal loolu lañ doon xàjjalit ngir bañ mu dal te ak taalibe yar da cee dugg xam àdduna dugg ci yeewu dugg ci ay teggin dugg ci xam ni nga war a defe xam ni nga war a tooge xam ni nga war a naane xam ni nga war a lekke xam ni nga war a jëfanteeg waa adduna bépp xàmmee bu baax a baax loolu lépp dafa dugg ci ak taalibe Sëñ Tuubaa dugg ci dëxën waaw ak yi ñu war a bëgg ci adduna ak yi ñu war a bëgg ak yi ñu war a bañ ak yi ñu war a bañ ak yi nga xamante ne ni amul solo ak yi am solo ak yi ñu war a fonk ak yi ñu war a fonk ak yi ñu war a sonn ak yi ñu war a sonn ak loo xamante ne ni war nga caa jeexal sa waxtu ak sa doole ak sa alal ak yi nga xamante ni waroo ko caa jeexal waroo ko caa def
loolu muy wax naan lu ëpp a def ak lu mat a def waaw nga xamante ne nii loolu lanu Sëriñ Tuubaa tënkal ci ak taalibe bi daal su ma la ko doon wax di la ko tënkal ci benn baat mooy jullit bu gëm yàlla buy jëfandikoo ndigalu Sëriñ Tuubaa te ndigalu Sëriñ Tuubaa mooy jaamu yàlla ci sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba noppi it boole koog yar bu rëy ak ay teggin yu bari yi mu Sëriñ Tuubaa jàngale nga xamante ne it doonte yàlla may na la nga nekk xut bu samaanu jamono bii kenn du ko xam ci yow doo doon dul taalibe Sëriñ Tuubaa loolu suñu may jaxasi naan yilif penku bi ak laxasu yalwaan yi laa yemale taalibe Sëriñ Tuubaa saa su nekk day dugg ci cadre boobu nga xam ne mag ñi àndoon ak moom kenn ku ci nekk tàggat na sa xol ba baatin bi ak barke bi la yàlla defal sax mosoo koo woon sa morom mosoo koo jëfandikoo lu dul bëgg a doon taalibe Sëriñ Tuubaa nga xamante ne taalibe mooy ak woyof mooy ak toroxlu mooy ak nëbbutu mooy ak gaaw mooy ak farlu ngir làq ngërëmal suñu borom ak lépp loo xamante ni da lay dugal ci rëy ak lépp loo xamante ni da lay dugal ci seytaane ak iblis moo fexe ba taaxale la ak moom nga di ko moytu guddi ak bëccëg luy dugal nit ci ak rëy rek luy dugal nit ci ak manqué wala ak yaram di ko rek nga di ko moytu saa su nekk di ca daw loo mën ak taalibe daal bu ma ko doon tënk ci gàttal mooy jullit bu gëm yàlla gëm lépp yàlla suñu borom di jaamu yàlla yi teg ci sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ndigalu Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa tënk te ni kuy ànd ak moom nii ngay mel nga àndee moom noonu nga xamante ne mooy téere yi mu bind bàyyee na ko nga wattu téere yi soo ko wattul it nga miin ko muy Mafaatihul Jinaan Maxaalixul Niraan ak Jazbatu Sixaar Mulayyinu Sudóor Munawwiru Sudóor ak Masaalikul Jinaan ak Jazbatu Sixaar ak ñooy joxatal xaaj ak Jazbatu Sixaar Jazbatu Subaan téere yooyu nga xamante ne Sëriñ Tuubaa da ko bind ngir xamal nit ku bëgg a ànd ak moom ni ngay àndee ak moom nga fexe ba peeg ko xam ko bu baax boo ko xamul nga wut ko la ko xamal moo la ko xam mu xamal la ko nga fexe loolu nekk ci sa jëmm nekk ci sa biir fooy dox nga dox ànd ak moom nga xam te ne foo mën a nekk ci àdduna yi yaa ngi jëfandikoo ndigalu Sëriñ Tuubaa te li ëpp solo ci taalibe mooy na fexe ba lu muy def na ci ndigalu Sëriñ Tuubaa jiitu bu mu def dara ci xelam wala coobareem ab taalibe du def loo xam te ne xelam ak ko may donte sa xel rafet na te du ndigal amul njariñ donte xel mu rëy la te rafet te du ndigal amul njariñ laa taf'aluu shay'an bi ghayri ismin fal ismu sahtun fa qabulu shar Sëriñ Tuubaa dina bu leen jëfandikoo dara te du ndigal mi ngi mel ni lislaam ay nit du ñu dugg ci néeg rek daal ni lii rafet na ci diine nañ ko def déedéet loolu bu ñu ko defee biddaa lay doon wala mu xaraam sax far waaw kon nag ab taalibe yi lu xalaatal boppam na fexe ba fu mu nekk wala lu muy def wala lu muy defi wala lu mu bëgg a yéene yi na fexe ba loolu di ndigalul Sëriñ Tuubaa ci moom waaw te ndigalul Sëriñ Tuubaa bu ñu ko jëfandikoo bu ñu noppee rek ngërëm yàlla lañ ciy jële kon daal loolu moom laay tënk ci ak taalibe su fekkee ne mënoon naa ko weesu it dinaa ko weesu waaw loolu jàllee xasaay yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati Sëriñ Tuubaa xasida yi mbind la moo xamante ne nii Sëriñ Tuubaa moo ko bind tudd ko fi wax benn bay bu siiw boo xamante ni faral naa koy baamtu ak di baamtuwaat muy xasidati faaxat xasaidal kiram wali taxudu abadan xayral maram wax ni sama mbind moo kawe na mbindu gaa yu baax yi jiitu woon alkiram mel ni dañ ko laaj ni ko kawe gi lu tax mu gën leen a kawe wala loola ci yàlla defal wala loola ci yàlla may mu ne kawe gi mu kawe mbindu gaa yu baax yi suñu borom womatal na ma ci àdduna ak alaxira luñ ciy sàkku rek la ca gën wali taqoodu xeeral maraam ñu ne ko ci wenn weer la wala benn at mu ni abadan fekk suñu borom mi ngi nekk rek àdduna ak alaxira luñ ciy sàkku la ca gën rek suñu borom womatal na ma ko ci kawe gi sama xasida kawe mbindu gaa yu baax ya waaw te loolu it waxu baatin la moom moo xam la tax ma wax ko moo xam it lu mu ci jublu waaye su fekkoon ne man dinaa ci wax dara te xam lu ma ciy waxee saayir si rek laay xam saayir si laay wax waaye mën naa wax ni xasida yi
li muy defar ci nit mooy day fekk ku yaradi ko day fekk ku xamadi day fekk ku xamul dara day fekk ku mënul dara day fekk it ku amul dara day fekk it ku nuy xeeb xasida yi kookee nuy xeeb bu taxoo xasida yi di ko jàng dana dem ba mboolem bu ko doon xeeb day wëlbatiku di ko naw ak di ko fonk ak di ko yëkkati boo xamul woon dara mu xamal la dara boo yarandi ko woon mu dindi sa yarandi ko boobu defal la ab yar ak i teggin boo suufee woon mu yëkkati la ba ca kaw boo toroxoon mu tedd mu taral la ba nga tedd ñu di la naw ba noppi mu wëlbati sa jëmm def ci tedd nga def ci yar def ci ab teggin ay teggin ba noppi jël xooli bindee fii ñu jublu la ba noppi it mu dox sa diggante ak sawara bis bi ngay wàcc liggéey muy pakk boo xamante ni day dox sa diggante ak sawara doo ci mos a tànn ba noppi it xasida yi bi ko Sëñ Tuubaa bindee bàyyi koog noonu ñu di ko jàng sunu mag yi kilifa yi jàngkat yi daan ko jàng ba mu egsi ci sunuy loxo tey jii ñooñu ñëpp xasida yi dafa wëlbatiku def lu mel ni ab société créer emploi xasida yi Sëñ Tuubaa bind laa wax dafa def lu mel ni société créer emploi def lu mel ni ab compagnie fal ay directeur ak ay sous-directeur ñi koy jàng di ko yëkkati ak ñi koy bind ak ñi koy imprimer ak ñi koy plastifier ak ñi koy def ci ay clé ak ñi koy def ci ay bande di jaay ak ñiy baas ak ñi yor rajo yi di ko takk ñii ñëpp xasida yi leen yor di leen dundal ñuy emploi yoo xamante ne ni xasida yi leen créé yor seen dund fii ci àdduna di leen dundal waaw nga xam ne mbind may dundal nit moom ci Sëñ Tuubaa la man ci laa ko mos a gisee mbind ma yor dund nit mbind moo xamante ni moo yor fonction nit man ci mbindu Sëñ Tuubaa ci xasaay yi laa ko mos a gisee lu ma dund la nag lu ma xamet la li ma wax nii yëpp lu ma dund la xam ko teg ci sama loxo yi man koo wax muy lu wér loo xamante ni lu baatin du dara lu dul saa yër soo xamante ni ci kaw la ne ñëpp jàng loo xamante ni boo ko waxee ñëpp mën cee teg seen loxo mooy lii ma wax nii maa ngi ñu koy jàng yëpp di ko yëkkati xasida yéen yor moo xam ñi koy kuréel la moo xam ñu koy jàng ñu leen di aw moo xam ñu koy rajas ñoom dong moo xam ñu koy durus moo xam ñu koy bind moo xam ñu koy plastifier di ko jaay moo xam imprimerie bi imprimer xasida yi di ko jaay moo xam reliure yi nga xamante ni dañuy relier di ko jaay moo xam enregistrement yi nga xamante ni dañuy enregistrer di ko jaay moo xamit ñi nga xamante ne ni dañu koy def ci ay bande di ko jaay ñooñu ñëpp xasaa yi leen yor te ñooñu ñëpp xasida yi yor seen dund ba noppi it tàggale leen ak yaradi tàggale leen ak xamadi tàggale leen ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda wutal leen rang bu baax a baax rangu tedd nga rangu kilifa rangu nit ku baax rangu nit ku yiw waaw nga xam ne xasida yi loolu lay defal nit day yëkkati day génn ci yow ak yaradi ko ak tayel ak xamadi ak ñàkk xam génn ci yow ak réeri teg ci teg la ci saraatal mustaqima teg ci mbooleem lu nit di sàkku ci àdduna it mu la koy womatal ku nit ñi di wuti ci àdduna it muy nit ku rëy ku nit ñëpp di wuti suñu xasida yi dina la ko womatal mu di la wuti wala mu di la fekk si lépp looy sàkkooti muy diis wala muy jafe it dootu bari ci yow xam loolu xasida la koy defal nit ci àdduna fii ñu nekk nii nga xamante ni tey jii buñ ko doon wax li xasida yar ci doomu aadama kenn xamul noonu toll li xasida defar ci doomu aadama yi kenn xamul noonu toll ñi nga xamante ni xasida yee leen yore kenn xamul noonu toll defar seen jukko yar leen teg leen ci saratal mustaqim sàmm leen kaweel leen teral leen teddal leen loolu kenn xamul
tolluwaay bi toll nga xamante ne kon li ci war mooy fonk ko bu baax bañ koo booleeb dara fonk xasaay it nag du caaginu fab xasida yi du ko bebaroo foo jëm ko fa déedéet xasida kenn du ko def xasida kenn du ko ŋàbb di foo jëm ko fa déedéet xasida dañ koy teg ci benn barab bu sell mu jàng jotee nga amum njàpp ànd ak moom yegg suuf jublu it xew la jàng ko it ba mu sotti boo noppee delloo ko foofu gum ci mën a doon boo koy jàng it nga xam ni boo doonte mokkal nga ko it xool gi suñ borom dala ciy fay xay su xori ak aw kutiba aw nusira dégg gi ak xool gi ak mbind mi lépp suñu borom dala ciy fay waaw waaye xasida sell na sell boo xamante ne ni du lu ñuy ŋàbb rek foo jëm bebaree ko jëmale ko fa déedéet xasida da nga koy teg ci barab bu sell barab bu tell barab bu kawe li fa gëtt di ca def saa boo xamante ni am nga yëg-yëgu jàng ca nga wëlbatiku jàng ca boo noppee fabaat teg foofa la ca gën nag mooy lim ba nga cay jàng nga saxal ko yaa xam xasida bu mën a doon bu la yàlla booleel wala yàlla xiir la ca na doon bu sax boo xamante ni ku lu yow mi danga koy jàng loolu moom mu ëpp doole yi ca xasida su fekk ku ko yàlla mën loo xasida gi la yàlla xiir nga fexe ba bis bu nekk nga bañ koo jël donte juróomi xasaayit la wala téeméeri xasaayit wala benn xasaayit yi nga jël ko ndax xasaayit yi moom amul gu ndaw amul gu mag amul gu ëpp doole amul gu néew doole yëpp sëriñ bee ko bind te lenn lu ci nekk daa ñaan boromam ba suñu borom defal ko ko ca mu def ko ca xasaayit ga bàyyi ko bindee fi waaw waaye du lu ne ngàmb di ko yóbbu fenn wala di ko bebar wala di ko dugal ci ay barab wala feneen lu ñuy teg ci barab daal la lu mel ni sa kër lu mel ni ci armoire wala lu mel ni wëris wala lu mel ne foo fonk di ci def gët bu jàng jotee da nga ànd ko njàpp yóbbu xel jàng ko boo noppee tifli jarul li di fas dara di jàng xasaayid nii di fas dara déedéet jaru ko ndax lépp loo ciy fas day tuutal li ci Sëñ Tuubaa fas ndax li nga ciy bëgg a fas fekk na Sëñ Tuubaa fas lu ëpp doole yi li nga doon bëgg a fas xas yi dañ koy jàng rek boo noppee tifli daal di ànd ak sëriñ bi li nga soxla woon lépp fasu faj wala laataa ngay jàng nga fas la nga bëgg ba noppi door a jàng xasaayid yi loolu daal su fekkee am naa lu ma wax ci xasaayid yi loolu rek la teñ bañ koo fooye bañ koo yalwaane bañ koo wayaane bañ koo xaaraane bañ koo maxar yappoo bañ koo fooye ndax xasaayid sëñ Mor Mbaye si la daan wax naan ndëndu mbuur la te ndëndu mbuur kenn du ko fëggal baadoor waaw xasida am na fu ñu ko war a yëkkatee am na fu ñu ko war a waxe am na fu ñu ko war a defe rawatina fañ ko soxlaa waaw kon nag xasaay yi moom yàlla nañ ci defee tawfiq sëriñ bi ak ngërëm moom fii dunya wal aaxira xanaa tasewaat ak moom sax ndax loo xamante ni moom la yor di la wodd di la suturaal di la xéewalal loo ci taselaate xéewal la gooy dolli ko waaye tawfiq la yàlla nañ ci seen ngërëm ak bëggoon na nit nga baax ñu ci li ñu wax ne xaste yi da ci am yenn yoo xam ne boo ko jàngee da lay def nii wala day def ne ba ci am na ci taalibe yoo xam ne sax duñ ko ñemee laal sax ndax dañ naan boo ko jàngee xëy na sunu da ngay tàggoog nit ñi doo jege nit ñi doo mën a jaxasoog nit ñi ñu bëggoon nag bu fekkente ne am na loo ci noonu ci mën a baaxee rek ñu gën ñu mën a fonk lool rek gën a bàyyi xel xasida yi ci Sëñ Tuubaa wax. waaw loolu it am na ndax xasida yi dafa am xaal bu ci nekk ndax benn bu ci nekk ñu ko Sëñ Tuubaa di bind fi mu toll woon xaal boobu day nekk ci xasida bi day nekk ci xasaay bi su fekkee ni nag comme ni ma wax ni xasida goo saxal la di ko jàng xaal boobu mën na la dugg ba tax xëy na dootoo mën a jaxasoo ak nit ñi waaw waaye xasida moom amu ci buy lor nit amu ci buy indil fitna nit waaye xëy na xaal bi yaay xam nga mën koo contrôler wala nga mën koo bañ a contrôler
waaye Seydina Muhammad daal alayhi salaatu wasalaam day wax naan xayrul umur awsatuha li gën ci bépp mbir daal mooy bi ci gën a diggu doomu yu yam nga xamante ne mën ngaa jàng xasida ba am xaal bu la soob waaye du tee nga mën a contrôler sa bopp nga mën a wax ak nit ñi mën a jëflanteeg ñoom ndax nit ñi it kenn mënta dem bàyyi leen kenn mënta dem it te àndoog ñoom te dem yow dongo it du ndam te du ndimbal it te du tawfeex it teg ci waaye jàmbaar dëgg day dem yóbbaale ay bokkam su fekkee ne xasaayit bi loolu nga ci jublu mu yóbbu la yow dong ba tax nga di ko jàng it ba mu jox la xaal boobu nga mën a beroog nit ñi àndoog ñoom kon loolu du la jural ndam ndax boo demee yóbbuwoo kenn it boo egsee danañ la ko àndal te suñu borom ku góorgóorlu ba egsi ci moom danañ la ko àndal waaw Seydina Muhammad fu ne bu ñu ko tuddee alayhi salaatu wasalaam da ngay dégg ñu la wa ala alihi wa sahbihi waaw saxaaba bi ak ñooñam nga xam te ne mosu leen a bàyyi gannaaw te fu mu jëm ñoom lay àndal te ñoom ñooñu xaal boobu ci ñoom lu ëppee ndax ci ñoom la jóge xaal bi ci xasaayid yi ci alxuraan la jóge ci Sëñ Tuubaa la jóge ci alayhi salaatu wasalaam la jóge Sëñ Tuubaa bindaali ko nag ci xasida yi nga xam ne leeru nit ñu baax ñi ak leeru xutbi yi ak anbiyaa yi xulafaa yi toppoon yonent bi yeggaleel ko mission ci adduna ci lislaam seen xaal yooyu yëpp ak seen leer yëpp Sëñ Tuubaa du ko dëxëñaale ci xasaayid yi waaw nga xamante ni jëratul di julli ba sonn wala di woor ba sonn wala di gàddaay ba sonn waaye xasaayid yi nga dëkk ko di ko jàng rek seen leer yooyu yëpp yàlla mën na la ko womatal mu nekk ci sa jëmm yàlla def la ci tawfeex waaye nag du tee nga mën a contrôler sa bopp ba mën a moslanteeg nit ñi mën a jëflanteeg ñoom mën a waxanteeg ñoom loolu moom am na ci yenn xasaayid yoo xamante ne nii soo ko dee jàng te saxal ko comme ni ma wax ni da nga dem ba yóbbee la xaal boo xamante ne nii boo contrôlé wul sa bopp wala nga am ku lay contrôlé mën ngaa dem sax bu génn ci cadre doomu aadama loolu da ciy faral di am. waaw moom sant na lu baax de waaye nag ginnaaw loolu balaa ñoo tëj moom danoo bëggoon it maanaam sababu njàngin bi maanaam ni ñu ko doon laajee sànq rek ba xam dafa am mag ñi ñu ko daan jàng wala déet wala bëggoon rek nga baax ñu maanaam li waral lool njàngin bi ndax bariwul ñu koy gis ci jàngkat yi bëggoon rek nga am loolu ci baaxee rek. waaw ñi may jàng moom xam naa ni mosuma gis wala ma dégg bu ko daan jàngee ci àdduna ndax ni may jàngee rek suñu borom ma ko indil ci guddi Laylatul Qadr ci weeru koor ma tolloo ci diggu njàng mi booba am naa ku ma daan roy ñuy fi mu tudd Baye Moussa Gueye dëkk ca Ndar ñu koy wax Baye Moussa Gueye moom laa jëkkoon di roy ba may tàmbali am njàng waaye yàlla dogal ma nekk ci baax bi di jàng ci weeru koor ci bisu Laylatul Qadr bi bu ma tolloo ci digg njàng mi mu mel ni dafa am nit ku dikk ci sama wet di jàngee nii may jàngee ma di ko dégg ci moom topp ci bi ma ci toppee benn yoon nag li des ci guddi gépp noonu laa jàng yu bëse su ma bëggee dellu ca njàng mais ma doon roye Baye Moussa Gueye du ma ca mën a dellu waaw ba nii mu lan foofu ba sax nii waaw nga xam te ne yàlla ma ko indil ci guddi weeru koor ci bisu Laylatul Qadr ma di ko jàng nii waaye mosuma gis wala ma dégg kenn ku ko daan jànge te ñi ma jëkkoon ak ñi ma jamonoon teel waaw kon yàlla xam ndogal la noonu. waaw xam naa moom ñaan gi moom dañ koy tëjee maanaam nga wax ñu tuuti rek sa diggante ak Serigne Saliou rek nga am loolu ci baax rek bu defee ñu tëjee ko. waaw sama diggante Serigne Saliou du lu ma ci mën wax lu bari waaye li ma ci xam rek laa ciy wax mooy 1981 laa ko xam waxtu tàkkusaan fekk ma jógee kër Sëñ Abdou Khadir Mbacké di ñibbi jaar ci kër
googu mu dëkk nii boobu kër gi boo daal seng moo fi nekk mu dugg ci biir nuyoo fekk fii génn góor gu mag ni gu sol baxa tur gi ak tubéy rek def tànku neen mu ñëw nuyu ko gis ñu doon siyaare yi ba dugg fa xaw ma it ku fi nekk ñu dugg fa mu génne booli bu mag nii bu def benn doomu cin mooy kubéeru cin yu mag yi daal di ko ubbi mu def ceeb mu jox na ko ñu xewlu ko bis booba laa xam ne ñu ngi Serigne Saliou dama tudd Serigne Saliou mu nuyonte ak moom gis ko nag daal di koy bëgg saa bu ma jógee ko seen doxaani ñëw fi ndax boobu seen doxaani day sama sëriñ ma daal di nuyonte ak moom di jaar nag saa bu ma jógee ko seen doxaani jaar fi nuyu ko daal di nuyu ca laa xamante ne moom jàpp xamante ne moom mu jàpp ko ba ni mu nekkee xalifa seen Tuuba yàlla dogal ci la jaxasoo bi nag dina ëppee doole ci la nekkee xalifa seen Tuuba sëñ wóolu maamu ñaan moom mu yàggal ci moom ma fàttali ko wala loolu jëkk wax yooyu yëpp ñu jàpp ko ñu di ko dundal ba nii waaye li gën a indi jaxasoo yi mooy ay bokki taalibe yu nga xam ne ñu def ay fans club dajale seen xaalis jox ma ko bañ ma ko joxee yëpp ma ne leen li mu amul solo te day jeex ma bëggoon ngeen daje ñu dolli xaalis bi te jënd ay dàll yit ko Serigne Saliou ñu dajale xaalis ba jënd ay dàll nu yóbbu ko ba tey ànd ak si Modou Mamoune ñaan noonu ma ko waxee ñu dem yóbbu te ku baax gi man nuyu ko waxtaan ak moom daal ni ko ñii de dañoo dajaloo di def ak ay bëgg tudde ko fan sa kër man leen du leen jariñ dara ma digal leen nag ñu fa àddee yi ak ay dàll indi la ko nga di ko jox dong di la ci laaj nag sa xalaat boo ñu ko digalee bu ñu demee wéyal ko def ko daayira di ci liggéey daal di dong yi at mu jot ñu yot la ko suñ ci amul ndigal it bu ñu demee yemale ko fa te dellu ci ndigal yi mu daal di fab daal yi teg ci kawam benn peru daal yu bëri téye ko daal ni ma sàllaaw Sëñ Tuubaa moo la ciy liggéey loo na nga ko fonk te jàpp ko bu baax sëñ Modou Mamoune ñaan ñuy toog daal ni ma bokk yi na nga ànd ak ñoom te ànd ak ñoom liggéey bi daal di dindi benn leetar ci poosam daal di ma koy wane li ma seet leetar bii leetar bii xel comme lu jógee di ma tawat dàll yi ma ne ko loolu nag Mbàkke damaa bëgg nga dimbali ma ci jox na ci ndigal te sasu na ko te ñaanal nu te dimbali nu ba nu man ko fu mu toll ak at mu ne nu man ko di ko def te dina ko defal te làq ci ngërëmal Sëñ Tuubaa man ma da ngeen ci tase tawfeex sëriñ bi waaw daal ni ma ñaan naa ci suñu borom di barkeb sëriñ bi fa ngeen jëm tase fa ak ndimbalum ak yërmande ca saasa ñu jox ko daal bi mu daal di fa bindukaay bind ca wenn kay miftaaxu saxada ma daal ni ko doon ci dolli daal di dongo yi mu def ca suuf daal di dongo yi daal ni bu ngeen demee na ngeen di jàng alxuraan ak xasaayid yi te fonk ko te tudd yàlla lii nii ma jox kayit ba mbokkum taalibe bu ñuy wax Abdou Fatah Ndiaye def naa ni ma am moom tey jii moo ko yor mbind ba Sëñ Saliou bindoo kayit boobee ñu daal di dem loolee nag ma daal di koy def man tamit sama liggéey at ma fexe ba ñu am ay dàll ñu tudd ñu indi ñu yit ko nga xam ne diiru lu mu nekk xalifa ba tey jii ma toog fii dàll yi ñoo ngi ko koy xam mu yàlla sax loolu nag jot a ràbbale suñu diggante ak it ay dongo yoo xamante ne ni dañ ma ko daan jox ci bu ma jàngee
jàngi naa ci ay dëkk yoo xamante ni dañ may ay nit addi Sëñ Tuubaa nit ñooñu bu ma leen mayee it dama koy indi jox ko mu yar leen jàngal leen ba ñu màgg mu yéegi leen bu woo ma gërëm leen ñooñu dellu ci seen wéy waaw loolu daal indi na suñu jaxasoo li ko gën a dolli it am na benn dong bu dëng bu ma ko mos a jox boo xamante ni jaajëf la tudd lu daan daw booba nag ak fajar nga xamante ni fajar ga ba midi damaa woo ñu toog muy waxtaan moom ci yoon mais bu nanguwul a jàng yi na nga ko bàyyi ba mu ñëw ci kër gi bañ koo fi waaw bu benn bis dongo bi ñëw toog ma toog moom ma nga toog ca laal dongo bi ne ko joxuñu ma sa yàgg saa mi lañ ma jox ma daal di jëlee nag ci kanam ne ko maa ko kii day maa ngi tuub di ko tuubal day gone rek waaye bu màggee baat bi buñ ko waxee mu xaru macha allah ma ne ko ñun ñëpp dañ ko la ñuy jox ba ci jën ñi ci géej gi sax la ñuy jox waaw man waaw waaye na toog ci kër gi daal di koy woo dindi lu mu yoroon ci loxoom xaw ma tàndal ma la xaw ma ak lekk la daal dañ koy jox ne ko na nga toog ci kër gi te bañ a génn ci fenn doom nga ñu wax jaaji ndeysaan yenn saa yi nag boo ma ñëwee nag ma jaaji dama xam naa ni waxtaan ci jaay bi nga xamante ne saa su nekk ci jaay ji lay gën di waxtaan loolu moom boole na suñu diggante la ca toftalu it ay jukkoom neex ma ak melokaanam ak jëmmam jëkk gisi man mu am barke pour baatin am mbooloo boo diglee ñu def boo teree ñu bàyyi ba noppi nga yaru am kersa am sutura suñu laa ko jëkk gisee du xool nit it mu ko jàpp du ko def te buy wax it du la wan ni maa la yilif day wax di wete ñaam li muy wax li la wete ñaam yow tamit ba nga dégg lim lay wax du fayu it du ni kenn it maa la yilif ba ci ay waxam sax da koy jëfandikoo ci respecté doomu aadama yëpp bon leen di leen man ak yéen a yem man ak yéen a tolloo nga xam ni ragal na wax sama taalibe wala sama taalibe yi bàyyi lay wax moom lay utiliser comme terme façon de parler sama taalibe yi bàyyi sama mbokki jaam ñi ak ku may laaj ndigal ak koo xamante ni dama lay jox ndigal yooyu terme rek lay utiliser di ko jëfandikoo am yërmande ndoolit ci nit yéen jukko ju rafet ragal yàlla yi di ko jaamu gëm ko yi teg ci waaye mooy jukko daal mu gis ko ci moom mu doy mu sëkk man wax dëgg yàlla te gis gi ma koy gis daf may dolli saa bu ma ko mosee gis su ma fi jógee rek damay yokkaat ci beneen dimension bu bokk la bi ma amee woon bi ma fi ñëw ci melokaanam bi may mel ak comportement ak waxinam daf may chargé day mel ni lu may jëlaat beneen charge ci moom boo xamante ni daf may gën a dolli sama passif ma gën a amaat kersa gën a rusaat gën a tuubaat gën a toroxluwaat gisit ni ma respecté yàlla ba du wax yàlla suñu borom lay wax waaw di tegtal nit ñi it yàlla ngir ñu wéeru ci moom yaakaar ko it wóolu ko te di ko ñaan di tekki nga xam ne fu mu toll mi wax na tuubal yàlla suñu borom jéggul yàlla suñu borom ñaan ko ci xéwalam yi tabla bu dul jeex te soxla woo lool ku ko ñaan nga xamante ni saa su nekk mi ngi joyal nit ñi ngir ñu jëm ci yàlla suñu borom ngir wóolu ko it ngir gën koo jox seen bopp teg ci ngir xam ni xéwal yi suñu borom yore du jeex ngir xamee ni saa su nekk nit mën naa tuub nit mën naa jéggul nit balaa sori wala balaa lees loolu tax na man wax dëgg yàlla jukkoom jooyu tax na it mu gën maa frappé ak li mu nekk doomi Sëñ Tuubaa waaye jukkoom yooyu ak qualité am yooyu tax na ma bàyyi ci moom du mbiru baatin du mbiru dara waaye jukkoom yu tedd yu rafet yi man tax na wax dëgg yàlla sama diggante moom loolu gën na
gën na ko ràbbale jox naa ko it sama njaboot waaw sama rakk yi maam yëpp moom laa ko jox moo leen jàngal alxuraan ak xam-xam ak lépp ba yebbi leen nekk fii waaw waaye loolu daal muy daal di donge yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ñu yàlla booleel ci xasaay yi nu ànd ak ñoom di ko liggéeyal daal di donge yi loolu bokk na li gën a rataxal suñu diggante waaw mu yëg ko lool jàpp ko waaw fonk ko yi tekki te moom day jàpp nit ku doonul dara mu wormaal ko ba adduna bépp di ko wormaal waaw te loolu ci moom la nekk loolu daal moo ko def sama diggante. jërëjëf xam naa moom tëj moom daanaka fii la rek mooy ñun mbokki taalibe yi nekk fii ci àll bi di liggéeyal sëñ bi ci wàllu yi nga xam ne fii la nekk nga xam ne fii la ñu sëñ bi wërsëgale ñu ko fii liggéeyal ñu bëggoon it nga am loonu dolli rek bu ko defee bu dee am na loonu dolli nga dolli ñu ko bu ko defee ñu gën cee ngoy daal ngir liggéeyal sëñ bi nekk fii ci àll bi. loolu leen di digal daal mooy sax ci njub rek nit moom fu mu nekk na sax ci njub waaw na sax ci njub rawatina réew moo dëkkul te liggéey it indi la da ngay jiital la fi indi teg ci sa ngor teg ci sa lislaam li la fi indi ngay jiital mooy liggéey bi loo ci jublu mooy am dara loo mën a yóbbu ci sa réew ma nga dëkk di ko dunde di ci sàmm sa ngor ak sa diine nga xam ne ñëwoo fi ngir dëkk fi ñëwoo fi it ngir toog fi ñëwoo fi it ngir jeexal fi sa doole ak sa waxtu ñëwoo fi it ngir dund fi dangaa ñëw ngir sàkku fi dangaa ñëw ngir liggéeyi fi loo toogee ci sa réew ma nga dëkk loo sàmme sa ngor loo dundale sa njaboot loo dundale say waajur loo dundale sa diine loolu asgoor su nekk ab jullit bu nekk ab taalibe bu nekk bu ne fii di liggéey ci réew yi loolu la war a bàyyi xel jiital ko ci xel lu toftalu ci loolu mooy fexe ba xam ni fii rawukaay la boo rawalee sa ngor waaw nga xamante ne wéetaay la mënees na fee jànge mënees na fee dolli ko mënees na fee jóge mënees na fee jubanti ko ndax danga am waxtu yoo xamante ni yaay ci moom sa bopp soo wàccee ci liggéey wala boo jógee ci liggéey man nga fee sàkkuwaale xam-xam yi nga xamante ni di laa rëccoon ci waxtu ndaw wala waxtu boo xamante ni nii yaa ngi nekkoon ci yeneen ba fagguwoo ko lu mel ni sa diine lu mel ni say farata ak say sunna ak waajib yi ak mëndoo bi fardu ay nekk kifaaya yi nga xamante ni yépp dafa war ab jullit wala mu kàllaf mu nekk mën nga koo xam ci réew mi ngeen nekk ñetteel bi it mooy fexe ba di mu daarantee ñu ngeen dëkkal te ñu moom réew mi am ay sart xëy na ñu bëgg kuy téye la tëdd wala ñu bëgg ku téye loxoom wala ñu bëgg ku téye tànkam wala ñu bëgg ku téye gémmiñ wala ñu bëgg ku yam wala ñu bëgg ku jàmbaare nga fexe ba sart yooyu ñu tëral ci réew mi te ñoom ñu tëral ko nga ànd ci ak ñoom teg ci di liggéey lu lew buñ la fayee heure yi ngay xëy heure di wàcc heure ba ñu dugal bi baate liggéey waaw loolu daal ku ko def yàlla mën na laa defal tawfiix àdduna ak àllaaxira tey fàttaliku saa su nekk ni fii kat danga fay ñëw ngir am dara yóbbu ko ci réew mi moo dëkk ngir mën faa dund ngir toog fa di ko xam. jërëjëf sëñ Akassa sant na bu baax yal na yàlla wéral baat yal na yàlla def lépp xewal waaw na jërëjëf kon xam naa daf ñaan rek Akassa bàyyi na ma jàng génn xasaay yi rek waaw mu nekk bismillah walhamdulillahi rabbil alamin walhamdulillahi rabbil alamin ya rahman ya rahim rabbi bima yashru al-asqana qad fajaa بيا حفل من إلهي خلجا حمد رب كريم لا شريك له وصدر اليوم نورا
ساتحا ملا محمد صلوات الله في أمد عليه في حسبه كل بك لا أدعو إلى الذي حمد محبوب لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيت وجل أحواما وكرمني تكريم هاد وكل من لقن برئا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن قرأ حكمة المصطفى عن كل مسؤولية وترى من الخلق يا من جد بدا يا مالك الملك يا من شاء الله عن خوادي ارحم جميع الورى يا هادي الرأى ما حوت ما خلحا وخلف من درر بشاح أفضل من لله خل جاء دساق يا خلو إبراهيم مولاك خيرا جزاء والمناح داريك مولاك فاحلم بأنك عندي زهدا أبدا وساك ربك في الدنيا وأخراك فدم على صدقي والإخلاص معتمدا في سر والجهل كي تدمو مساياك حمدا كي تدمو مساياك حمد والشكر لمن كل بإسارة لورد دون سخ تند سرسارة لو سنائي وربن بلا سخيت مصادر من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرسل النوفي أجم من سارا إن الذين إلى سرسارة خسدوا شارتي فارخوا دارنا وسارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barke Sëñ Tuubaa